moo tax tey nag soo leen ñëwee fii damay kontaan trop kon nag loolu moom maa ngi koy xamal directeur général di ko xamal tam waa rajo Kabaro ji yëpp di ko xamal tamit Jamal Aydara ne daal mbooloo mi ñëw nañu ëpp nañu ñaar fukki nit te gis nga biñ leen ko waxee barki démb rek la su ma jumulee te ñëpp teew nañu kontaan naa trop bis bu nekk ma ne bokk naa ci groupe yu bëree waaye groupe bu mel ni groupe Kabaro ji ak ni mu àndee ak yar ak diine duñ fa def dara loo xam ne wàllum caaxaan lépp ci diine ci siraatal mustaqim rek la ñu ko lal moo tax moo fa duggee ba léegi rëccuwuma ko kontaan naa ci trop di leen ñaanal yàlla rajo bi jëm kanam nekk tam ay rajo yu bëree suñu ànd bi ñu ànd tamit yàlla na yàgg waaw yàlla tamit guddal fan yi jaayil Seydou Wujur sallallahu alayhi wa sallam yokk tamit teraanga ci maa ngi leen di gërëm en tout cas di leen sant bu baax a baax dañ leen def Fatiha fa la xëy na salaatul Fatiha ñu ñaan nag lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek yàlla ji daal di koy nangu di jaayil Seydou Wujur sallallahu alayhi wa sallam auzu billahi mina jaafemo photo jere balen haaji men oje bismillah rajo Kabaro ji di ñaan Cheikh Oumar Jodo ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Cheikh Oumar maa ngi lay nuyu bu baax directeur général Sall maa ngi lay nuyu di nuyu tamit suñu kilifa bi nga xam ne nag moom mooy Jamal Aydara di suñu taaw kër di nag tamit suñu sëriñ di nuyu tamit xalif général Medina Gounass Dak Cheikh Ahmed Tidiane Ba moom mi nga xam ne nag bis bii tey heure bii 2010 moom moo ma ko defaraloon moo ma njëkk a wane ne ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax tey nag soo leen ñëwee fii damay kontaan trop kon nag loolu moom maa ngi koy xamal directeur général di ko xamal tam waa rajo Kabaro yëpp di ko xamal tamit Jamal Aydara ne daal mbooloo mi ñëw nañu ëpp nañu ñaar fukki nit te gis nga biñ leen ko waxee barki démb rek la su ma jumulee te ñëpp teew nañu kontaan naa trop bis bu nekk ma ne bokk naa ci groupe yu bëree waaye Kabaro ji ak ni mu àndee ak yar ak diine duñ fa def dara loo xam ne wàllum caaxaan lépp ci diine ci siraatal mustaqim rek la ñu ko lal moo tax moo fa duggee ba léegi rëccuwuma ko kontaan naa ci trop di leen ñaanal yàlla rajo bi jëm kanam nekk tam ay rajo yu bëree suñu ànd bi ñu ànd tamit yàlla na yàgg waaw yàlla tamit guddal fan yi jaayil Seydou Wujur sallallahu alayhi wa sallam yokk tamit teraanga ci maa ngi leen di gërëm en tout cas di leen sant bu baax a baax dañ leen def Fatiha fa la xëy na salaatul Fatiha ñu ñaan nag lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek yàlla ji daal di koy nangu jaayil Seydou Wujur sallallahu alayhi wa sallam auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wax leen amiin alam taraka bismillahir rahmaanir rahiim amiin assalaamu alaa mursalin walhamdulillah amiin jërëjëf léegi ñu ngi lay tàggoo ñu ngi ñaan nga jégal ñu ba beneen incha allah jërëjëf Aydara